wax naa la émission xale yaa ngi nii. Matamba c'est le maire. Alburax gi yandu lañ woote. loolu moo gën. nga ne loolu mooy yoon sax. faral la kii. kii bu baax la. même bu ñu jeexul añ sax gars yi dañuy ñëw ah. bu ñu xamee fi ñuy jaar rek heure bi baax. yow la ñu àndal. maa ngi sa liggéey dafa rafet. Alburax bu ñu woote woon 8 heures dañuy def. ñu ngi fi def lu kenn deful nag actuellement nii ah. Aziz Ndiaye mooy borom Sonora. moo yor ceeb bi moo yor diwlin bi. am na gars yëpp ñëw mu jox leen ndékki añ réer. añ mun na ko. 10 heures ku xëy. def ndànk sànca ba jekk dem lamb. 22 juin doon bés bu spécial ci lamb. Sa Thiès mooy Zarko. Sénégal yëpp dañ leen di invité. restaurant yi gën a chic gën a mag Dakar ñoo ñu war a toogal añ. bu ñu paree artistes yi ñëw bégal nu ak Alburax wax naa leen tout est possible. Alburax Events. Safando dirke malkama go gormata beskendo yai fatangan marka so binjogoina minyana chona njomna Safando dirke malkama go gormata beskendo yai fatangan marka so binjogoina minyana chona njomna Safando dirke malkama go gormata beskendo yai Patangan marka sobi njogoina minyana chona njomna Afando dirke malka mako kormata mbeskendo yai Patangan marka sobi njogoina minyana chona njomna E ordinateur arokanga kam khelke fo banjalo Fogola serer fatindam tinwai Chosano khanga nyowai Safando dirke malkama go gormata beskendo yai Fatangan marka so binjogoina minyana chona njomna Safando dirke malkama go gormata beskendo yai Fatangan marka so binjogoina minyana chona njomna Safando dirke malkama go gormata beskendo yai Patangan marka sobi njogoina minyana chona njomna Afando dirke malka mako kormata beskendo yai Patangan marka sobi njogoina minyana chona njomna E ordinateur arokanga kam khelke fo banjalo Fogola serer fatindam tinwai Chosano khanga nyowai jërë ngeen jëf mbokk yi ñu ngi leen nuyu bu baax a baax di leen ziare comme ni ñu leen ko defaloon ak ki nga xamante ne moom mooy Modou Anta mu war a bëri ak Prince le 4 mai incha allahu rabbi ñu ci ànd ak Makan Mbengue borom Gaston production tey nag ñoo ngi fii Amitié Fitness fekk fi ki nga xamante ne moom mooy Prince le phénomène de Pikine xale boo xamante ne bu jógee ginnaaw raay yëpp dañ koy topp ginnaaw Pikine yëpp dañ koy topp mu war a jàmmaarloo nag ak ki nga xamante ne moom mooy les Tigres de Thiès seetaan nga li nga xamante ne wax na ko combat bi jàppoon nañ ko le 23 février antuwul ñu jàpp ko le 4 avril antuwul yàlla dogal na nag ñu ngi jëm le 4 mai yàlla nañ ko fekkee tatal ko ñaari mbir yu bëre xeex que le meilleur gagne ñu war a waxtaan ci combat bi dañu leen nuyu bu baax a baax di la ziar bàyyi la nga nuyu ñu lay seetaan. waaw maa lay fay Lamine di la nuyu bu baax di la jox sa wàccuwaay waaw ginnaaw bu ñu santee yàlla tamit ñu ngi nuyu ñu fi teew ñëpp rawatina tamit mbokk internet yi waaw di nuyu tamit Pikine bu ma jógee rawatina waa ginnaaw raay di nuyu ñu ma àndal sama coach Zo ak Abdou. di nuyu tamit waa salle bi bu baax ku si mel ni sama coach Codé bébé Sey ak coach Pam maa leen nuyu bu baax di leen jox seen wàccuwaay. comme ni ma ko waxee rek jàpp nañ date bi ñaari yoon yàlla dogal loolu antuwul loolu situation yooyu nan nga ko dund. waaw Lamine tey comme lu nga wax rek situation yooyu moom foo ko nat si métti weesu na ko mais dañuy sant yàlla bu baax ndax xëy na yàlla lu mu def rek moo gën métti na trop nga nekk mbër bu ndaw tamit di préparer combat heure bi ñu ko jàppee ñu fomm ko ak yooyu. waaw métti na torop si man mais sama supporters yi la gën a métti wax dëgg yàlla ñoom ñu ngi ko doon waaj bu baax a baax def si seen doole ak seen lépp waaw mais xëy na sunu borom noonu la ko bëggee ñu ngi waaj tamit la 4 mai incha allah di ñaan yàlla yóbbu ñu seeg jàmm. yàlla defal ñu ndam. suñu jàppee combat bi yàlla dogal amul ndax entraînement yi da ngay nekk ci même rythme bi da ngay nekk continuer ne sa programme bi nga xamante ne moom la say coach su tegaloon wala da ngay maintien rek du amaat. waaw comme noonu rek. damaa gën a yokk rek lu ma doon def ndax tey yii man carrière laa bëgg
waaw du ma focaliser si benn làmb ak yooyu noonu sama carrière laay topp boo xoolee sax duñ ma may sax ma noppaleeku Bébé Seye day wax ba sonn code noonu sama coach jo affaire yooyu même bu ma toogee benn jour wala 2 jours sax ñoom loolu noonu da leen di métti ndax bëgguñu tamit chaque jour may toog noonu bañ a def dara. waaw di leen si sant bu baax tamit. métti na trop mais sant nañ si yàlla daal ndax booba tey tegewuñ tànk. ñu ngi kon ne nekk suñuy entraînement booba léegi. ok wax nga ko nga ni da ngay yokk sa avenir ci làmb moo tax nga yokk adversaire bi nga am moo tax nga yokk wala lan moo tax nga yokk. non du adversaire bi. du adversaire bi carrière dama bëgg carrière bu baax. waaw di ñaan yàlla jàppale ma si bu baax a baax waaw sama coach yi tamit ñu ngi may jàppale si côté boobu comme lu ma la wax rek ku si mel ni Bébé Seye Codé ak coach Jo wax dëgg yàlla seetaanuñ ma benn yoon si côté boobu noonu moo tax chaque jour tamit dama siy nekk chaque jour dama siy nekk waaw dama am fu ma teg sama bët ndax dama bàyyi lépp jàpp làmb tamit. fan nga teg sa bët. waaw fu ma teg sama bët mooy tey jii kuréel mi ma indil ko waa Pikine sama rêve lépp loolu la dugal ko biir ginnaaw raay gars yi feete ko comme ni ma koy waxee rek. pour ani couronne bi war nga jàmmaarloo ak Modou Anta te pour egg ci couronne bi wala boog pour su yoon gën a gaaw foog nga daan ko est-ce que Prince pare na sur tous les plans pour daan gi nga xamante ne moom mooy Modou Anta. waaw Lamine dañuy sant yàlla rek comme lu ma lay wax chaque jour waaw Modou Anta comme lu may wax chaque jour rek du ma toog mu ko ba koy xalaat wala may am si moom xel ñaar xale bu ndaw laa damaa nekk sama yoon te sama bët daa am fu ma ko teg sama bët nag fu ma ko teg noonu du Modou Anta mi moo may téye. doo toog di ko xalaat comme moom ni mu ko waxee. yàlla xam ne du ma toog ba koy xalaat. doo toog di seetaan ay combat aussi. du ma toog sorti yu mujjee def nii sax seetaanu ma ko dégg rek laa si am man doxee ma noonu man chaque jour sama gëm-gëm laa jiital respecté samay entraînement nekk si lu ma war a nekk. waaw du ma bàyyi xel benn adversaire. kon su ma la déggee yow sa staff buñ la bàyyee jour ji yow da ngay ñëw rek appliqué doo xaar Modou Anta mu def li mu mën mu def li mu bëgg yow mais yow li nga bëgg ak li nga nar rek nga nar a def. waaw sama staff moom wax dëgg yàlla déggal naa bu baax luñ ma wax rek loolu laay bëre. teewul tamit damay indi lu ma am indi sama gëm-gëm ndax lu ma doon def booba tey dara du ma ko si wàññi bu yokkul du ma si wàññi dara waaw. arbitre siffle la ma toog samay tànk. kon su ma la laajoon ay qualité Modou Anta mënuma ko wax. Modou Anta ay qualité am na boo ma ko laajoon nii mënu ma la ko wax de. xamoo dara ci moom. billaay xaw ma dara ci moom xam naa ko nii rek xamul làmb. waaw dégg naa ne champion la nag mais maa ko gën a nekk champion fuuf. laaj nga bàyyi Seras Modou Anta. bor boobu da koy fay force ndax ñun ay doomu ginnaaw raa lañ waaw di ay doomu bàcc Seras tamit ay jarbaatam. waaw combat boobu tamit. kan ak kan la daan Pikine sax Modou Anta. Boga Boy Sey. waaw comme lu ma ko waxoon rek tey lay mujjee dugg Pikine. tey lay mujjee dugg Pikine. loolu laa ko waxoon te la 4 incha allah di ngeen si xam dara si lay mujjee dugg Pikine. li nga waxoon bi ngeen jàkkaarloo yaa ngi ci sëgg jàpp si gi mu jeex. kese Lamine amul leneen lu ma siy xalaat sëgg jàpp si gi mu jeex loolu maa ko fa am. nee na nag boo sëggee balaa ngaa siggi boo sëggee jàpp balaa ngaa siggi ñaari bën bi suuf yi. Modou Anta sampu jaaga boobu mu wax. na ko ñëw appliqué mu xool lu ko siy fekk. billaahi na ko ñëw appliqué mu xool lu mu siy fekk. bëre la rek waaw tey jii comme lu may wax chaque jour rek bu ñu waree xeex dinañ xeex bu ñu waree bëre dañuy bëre làmb la rek tey jii lu nu suñu xel may rek dañ koy def. ndax tey jii xeex ak Modou Anta est-ce que wóor na ci Prince parce que Modou Anta ku ne xam na ni wane na boppam di xeex te yow gisaguñ la nga xeex ci làmb xeex ak moom ndax wóor na ci wala am nga ay bagages yoo xamante ne mën nga ko wane le 4 mai. waaw déggoo lu ma la xanaa Lamine bëre dóor la waaw bu ma dóoree mu dóor tamit sama coup moo gën a am doole foofu ndax maa ko gën a nekk xale maa ko gën a soxla waaw te lu may dégager moom xaajul ba koy dégager. tey jii bu ñu xeexee Modou Anta mooy jënd glace mais du man mi maay jënd glace yàlla xam ne buñ jàmmaarloo woon tey xeex si moom rek lay métti. ndax jàmmaarloo boobu yow bëgg nga ko. làmb la na ko indi mu xool lu ko si fekk wóor na yàlla bu ko indee ma tegal ko si lu tar. ndax d'accord nga ak ñi jàpp ni xale buy bëree ak mag moom sax nanguwul ni moo la mag parce que nee na yow mag nga ko moom mais mën nañ jàpp ñun mën nañ gëm ni aussi moo la mag ndax jàpp nga li nit ñi wax ni booy jàkkaarloo ku la mag yow yaa war a ñëw def lépp. man de Lamine lu ma lay wax rek samay supporters du ma leen tardé si dara waaw respecté naa leen bu baax a baax damay déglu conseil mais tey jii sama làmb comme lu ma la wax rek bu yàlla defee jàmm rek lu ma doon bëre dara du ma ko si changé waaw moom bu ko neexee sax mu taxaw waaw mais lépp man maa koy def.
amateur yi tamit am na loo xamante ni sàkku nañ ko ci combat bi Prince ay combat am lu yàgg te mu daan dafa bëri combat bu yàgg amateur yëpp dañuy kontaan day neex ndax xeex day am bëri day am est-ce que Prince mën na jox amateur li ñu bëgg la kaat man Lamine entraîné ma pour Modou Anta may ñëw di toll ak moom doole wala sekk c'est-à-dire dama koy wan ne maa la ëpp doole maa la gën a neex xale jëlee ko fa. kon day gaaw. samay supporters Lamine lu ñuy dund si kaw tribune bi métti na trop ndax bëgg dafa fort. waaw tey am na ñu bëri ñoo xam ne bu may waaj a bëre dañuy génn stade wala ñu dugg si toilette ak yooyu. du ma leen yàggal si dara. du ma leen yàggal si dara. waaw lépp lu ma sama xel mooy ak lu ma doon def dara du ma ko si wàññi. waaw. mu daan waaw combat bi mën naa yàgg mbër wala. ah man de lu ma entraîné rek laa gëm. waaw dëgg la làmb naa am na stratégie ak lépp mais lu ma entraîné chaque jour moom laay ñëw confirmer te incha allah noonu lay demee. dayoo combat bi foo koy natt ci carrière bi. dayoo combat bi si carrière bi ah combat la ndax lu mu bon man tamit may na ma chance ma mun a bëre ak moom dama koy exploiter rek jàll. waaw parce que dañ maa yónni yàqamti ma te lu may xaar dafa bëri. waaw ndax sama carrière làmb boo xoolee des na lu bëri waaw kon tey jii combat bi nekk na combat boo xam ne nii dama ko war a gagné incha allah pour mu fu ma teg sama bët ma gaaw fu mun a yegg. par rapport ak say morom ñi bëri nañ ren daan ñii daan ñii seen combat ñëwagul yow ban position nga bëgg a tirer ci combat bi nii. waaw dëgg la tey jii bu xëy na tamit sunu borom moo ko dogalee nii mais bu ñu bëree woon le 23 février xëy na tamit mooy loolu mais xëy na sunu borom noonu la ko bëggee rek dañ siy sant yàlla bu baax a baax. dañ ciy sant yàlla bu baax a baax ñu ngi waaj nag la 4 mai comme lu ma la waxoon rek waajal ko suñu borom defal ñu ndam incha allah. combat bi est-ce que mën naa jeex ñu ne Prince ñi duñ ay moromam nañ ko jox ay moromam est-ce que mën naa jeex ñu wax loolu. waaw loolu mooy amaat. loolu mooy amaat noonu lay demee sax incha allah moo daan bu ma ko jàppee dinañ xam ne maa ngi moom yemuñu si dara yemuñu si dara. pourtant nag nee na sant yoo gën a ko la nga def loolu la wax ci lam nee na. dañ la forcé la waaw dañoo benn ruq lañ nekk rek quoi. waaw dañuy sant yàlla rek tey jii fépp fu ñu war a bëree pour jàng fa xam-xam def nañ ko ndax tey jii macha allah defaguñ dara si làmb mais ñëpp mun nañu seedal ni kat diw mi kat mun na bëre wala diw am na lii ak lii sant nañ si yàlla bu baax ndax làmb tey jii comme lu ma lay wax chaque jour dañ kaa tarbiwu ndax mënoo dëkk Pikine ba pare nga ne mënoo foowee bëre loolu c'est impossible ndax ñun ay doomu banlieue la tañ la ikiri nekk suñu koñ ndax bàyyi si xel bii nii tey jii ñu nekk sama ñoom nijaay ñoo créé ñu nekk booy bu ndaw ñuy réunion suñu kër. waaw kon tey jii mun nañu tamit dañoo juddoo si milieu làmb. ok nee na mbëru Pikine yi nag nañ toog benn côté boole leen ci combat bi nañ la seetaanee yow moom rek mu noose la ko. loolu mënul nekk ndax ñun 100% bi la ñuy dund tey jii sama combat maak moom tamit waa Pikine yëpp a ngi koy waaj mbëri yeeg ñëpp wax dëgg yàlla yéene ma si ndam lool waaw mënuma def tamit lu dul porter drapeau Pikine bi yëkkati ko ba si kaw incha allah. Lamine gars yi nag def nañ analyse nee nañ booy Ada Fass mooy seen DG ci wàllum mbooloo est-ce que day ñëw nekk deuxième position am na ñu ne Diop 2 day nekk deuxième position wala troisième. ah premier. waaw comme lu may wax chaque jour rek affaire yi ma wax dëgg yàlla métti na trop trop mais sama supporters yi dama leen di gën a ñaaxaat gën leen encouragé waat ñu gën see jàpp ñëw feesal stade bi ba mu fees ñu bëre bi daan bi waaw tey jii tamit di woowaat autorité Pikine waaye comme ni ñu koy waxee rek. ndax tey jii bu ñu doon yombalal wala di nangoo di jàpp suñu combat yi xëy na tamit lu ne si biti moo ëpp fuuf lu ne si biir tribune bi waaw mais xëy na moyen yi ñoo demeewul noonu di waat autorité rek nañ si ñëw jàpp bu baax a baax booy mën a dugg stade. yow moom premier grand combat. premier grand combat ban wàccaay la war a doon parce que daan mu jeex la doo daan dem plateau di xaar grand combat bi sa bisu bopp la. ban wàccaay ak ban chorégraphe ak ban innovation ci lan nga ciy wàcc andil ko amateur. waaw moo da ànd ñu ngi waaj bu baax a baax ñu ngi waaj bu baax a baax waaj bi moom foo ko natu weesu na ko ndax premier grand combat la dëgg la tamit waaw te tamit waruñu def lenn lu dul exploité ko mu jàll waaw di si waat gars yi bu baax a baax ñu gën see jàpp rek ñu gën see jàpp bu baax a baax parce que man tamit ñoom rek laa am waaw ndax tey jii lu may wax nii ñooñu ñu may waxal ñëpp xam nañ seen boobu seen doom laa seen rax laa seen jarbaat laa waaw di leen woowaat sama combat bi rek ngeen ñëw gën see jàpp ñoom laay représenté. Eumeu Sène waxtaan ngeen ci combat bi. Eumeu Sène waaw combat ba muy soog a kii période le 23 beeg yooyu noonu. kon kan moo la war a jox clé de la victoire bi Eumeu Sène Boy Niang wala Ama Baldé. waaw ñun kat dañ koy waxtaanee rek woote ko benn appel vidéo rek ñu expliqué ma tamit nan laa war a dem bëre jee ma appliqué. La ilaha illallah
wax naa la émission xale yaa ngi nii. Bantamba c'est le meilleur. Alburax gi yandu lañ woote. loolu moo gën. ma ne loolu mooy yoon sax. faral njëkk yi. kii bu baax la. même bu ñu jeexul añ sax gars yi dañuy ñëw bu ñu xamee fi ñuy jaar rek heure bi baax. yow la ñu àndal. sa liggéey dafa rafet. Alburax bu ñu woote woon 8 heures dañuy dem. ñu ngi fiy def lu kenn deful nag actuellement nii ah. Aziz Ndiaye mooy borom Sonora. moo yor ceeb bi moo yor diwlin yi. am na gars yëpp ñëw mu jox leen ndékki añ réer. añ mun na ko. 10 heures ku xëy. def ndànk sànca ba jekk dem lamb. 22 juin doon bés bu spécial ci lamb. Sa Thiès mooy Zarko. Sénégal yëpp dañ leen di invité. restaurant yi gën a chic gën a mag Dakar ñoo ñu war a toogal añ. bu ñu paree artistes yi ñëw bégal nu ak Alburax wax naa leen tout est possible.